Noro da fenna soda Sidi Barahama wax len yeen ñep alhamdullilah yeen ñep bay neena yo alhamdullilah rabbil alamin. حتى تيقنت أن الحمد أجمعه هو الأبد والملك والمملوك لله. الحمد غور بعيد ليس يدركه إلا الخليفة من قاس ومن داني. والله لو فهم الجيل يهمدهم ما كان عن حمدهم بالغافل الله. والله لو فهم الجيل يهمدهم ما كان عن حمدهم بالغافل الله. ولذلك أثار سيدي ومولاي الشيخ إبراهيم نيح قال لك الحمد مولانا على كل نعمة ومن أعظم النعماء قولي لك الحمد. الحمد لله على التجمع في الله، على التذاكر في الله، على الحضور في الله مع الله لله. الصلاة والسلام على رمز الأخوة والمحبة سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رضي الله عن خاتم الأولياء بإجماع الأولياء مولانا أحمد بن محمد التجاني. رحم الله أبا الفيوضات مدد الأمداد وساقي أهل الوصل والوصال في كل زمان ومكان. شيخي شيخ الحاج إبراهيم نيس حامل راية الإرشاد ومحيي سنة الإباد وموضوع الزمان في كل مكان. إخوتي أنصار دين الله، أحباب رسول الله، أحباب شيخ التجاني، أحباب صاحب الفيضة التجانية شيخ إبراهيم نيس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الفيضة الكبرى التي بشر بها الشيخ التجاني بقوله تأتي فيضة على أصحابي والناس في غاية ما يكونون عليه من الضيق والشدة. أصحاب الفيضة التي حقق الله وقوعها وحقق بها أذواقكم في المعرفة في الله، الفيضة التي أغرقكم الله في بحرها حتى فقتم كل عارف سواء جيليا أو ابن فارد أو جنيديا أو حاتميا، فلقد وقعت الفيضة بوعد منجز منذ 75 سنة ولن تزال تتقوى إلى يوم الدين. هي الفيضة الكبرى، فلا متقدم يهوم حواليها ولا متأخرا، وخص بها الكولى وخص بها المولى مدينة كولخ فكانت لها دون المدائن مظهرا. ثم ما هي الفيضة؟ الكلمة مأخوذة من فاض يفيض فيضا وفيضة وفيضانا، كما تقول جاز جوزا وجوزا وجوازا وجوازانا، وجرى جرية وجريا وجريانا. إن جزت دور اللواء شرقيا لبنانا فابكي الربوء بدمع ليس مسطانا. جوزا جوزا جوازا والمجاز وقد يجري جرية جري وجريانا. تلك الفيضة موضوعنا اليوم، عميق جدا، وكيف نعرف عن حقيقتها؟ وكيف نعرف عن حقيقة الفيضة التي كان الأولياء السابقون يشيرون إليها؟ بداية من الإمام الشبلي حيث سمع شاعرا يقول: أصائل أن سلمى فهل من مخبر يكون له علم بها أين تنزل؟ فخر مغشيا عليه، خر الشبلي مغشيا عليه لسماعه هذا الصائل: أصائل أن سلمى فهل من مخبر يكون له علم بها أين تنزل؟
الله يعلم أين تنزل سلمى وما المشار إلى هذه سلمى. والفائدة هذه أشار إليها وإلى أهلها أبو مدين الغوص، حيث يقول: قوم كرام السجايا أينما جلسوا يبقى المكان على آثارهم أطرا. تلك الفائدة فمن شاء ياتيها قبيل مماته ومن شاء ناواها كأهل شقائي. فمن شاء ياتيه قبيل مماته ومن شاء ناواه كأهل شقائي. قال الشيخ: فمن جاءنا فمرحبا بمجيئه، ومن فاتنا يكفيه أن لا نفوته. ونحيي فضيلة الشيخ القائد الكبير أخانا في الله الرئيس السابق لدائرة أنصار الدين، فقد حضر جلستنا اليوم، الأستاذ محمد نيانغ. أهلا بكم وبما معكم من الخبرة والتدرب في هذه الفائدة، ولا زلتم وقد كنتم والحمد لله من السابقين الأولين في هذه الفائدة، ولم تزالوا تحضرون الجلسات كلها: جلسات ذكرى رسول الله، جلسات ذكرى الشيخ تيجاني، جلسات ذكرى الشيخ إبراهيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يلحقكم صدقا وحقا في زمرة الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. مضت فجرت من ذكرهن دموع، فهل لنا ألا هل لنا يوما من الدهر أوبة، وهل لي إلى أرض الحبيب رجوع. أسلم جيت والحمد لله مع أخوين كريمين، الأستاذ الشيخ بابصار قد غادر من أمق مدينة الشيخ ليحضر هذه الجلسة، والأستاذ أليسو. نحيي جميع الحاضرين بالاختصار. هذه كليمة عربية ألقيتها إرضاء للمستعربين، وبما أن الشيخ إبراهيم كان يتفاخر بالعربية أنه كان يقول إنها لغة القرآن، ألف في اللغة العربية كتابا سماها بإنها لغة القرآن. ولذلك نحن لا نبدأ محاضرة ولا ذكرى رسول الله إلا وافتتحناها بكلمات قصيرة من العربية إرداء للمستعربين. مولا مجنة وصنت يالا أجلت ينت يالا محمد صلى الله عليه وسلم نيوغي نيان غير من دك يالا واتك تسوني سرين مولانا شي أحمد التجاني مولاو واتك بسين سرين خليفة شي أحمد التجاني كي كدن نوتي مقامم بفين جي أقن بغيب دن نوكتي شريا don nuko ci haqiqa don nu mbotam ci zahir ak ci batin di maulana cheikh ibrahim niass ki nga xamne mom moy suñ mawdu'ul yawm moy suñ temu tay ndax dañu joxe tem bu reuy bo xamne manon nañ dem ba guddigi jeex fekke tem bi liñ ci laal mo gëna tuuti lañ ca bayyi moy temuk faydu faydu nak soxla na tuur fuñ tollu rek diko gëna léralal mbokk talibé yi pour ñu xam luy faydu ñeneen tamit ñi nga xamné duguñu ci faydu té ñuy dégg luy faydu ñu léralal leen ñu xam luy faydu batuk faydu du baye ñe sako créé du sayyidi abdullah walad al haj moko créé du cheikh umarul fouti moko créé du cheikh mohammedul hafiz mukhtar shingiti du moko créé waya baat bi cheikhou tijani moñu ko wax demal ci ifadatul ahmadiyya ci ahmad tijanene taati faydatun ala ashabina wala ala ashabi wan nas fi ghayat ma yakununa alayhi min ad-diqi wash-shiddah dana ñew ben faydu ben mbambastal ben soteku xam nga mag ñi lajon nañ bay luy faydu sank man koy wax ci arab mo ngi firi faada soteku na yafidu mo ngi soteku bay bañ ko laje luy faydu def ne sawir bi iran la tanbab imaginer ben ten go xamne du musa ngacc abadan ten bo xamne dafa fess delu ndox te du ngacc ñune ben mu newo hablan la yanshaq la yanqati ak bum bo xamne du dog abadan wa dalwan ak baq bo xamne la yanshaq baq bi du xotteku wa matihan ak kuy seuf
moy kuy rot la yet abu ko xamne du son mo ngi soti ci mbalka bo xamne ila haudin la yamla mbalka bo xamne du fess min al azal jele ko ci azal bala dara ila al abadi balep jeex bayne na imagine lol lol moy faytu kon ndekete baye ci muy jele du jeex te mom du sonu ndax ci khatiri la nene bama joge ko ci yent yalla muhammad dama yenu leri ka anni baridu sirri lil kulli qadifan bi waqti hubuti misla waqti qiyam mune dama joge ci haqiqatul muhammad yenu ler ya bu len fatte faydu bi ci yent yalla muhammad lako baye jele ndax nene wa zalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu haqiqatul mustafa al jali am al la'ib wa zalika al faydu faydu gi min rabbi jele na ko ci yalla wa yaw mansha'uhu fan la faydu gi soso moy haqiqatul mustafa ci haqiqatul muhammadiyya fala ko jele mu ne ma yenu leer ya joge ko ci haqiqatul muhammadiyya ka anni mumalli man baridul kulli ma yenu leeru ñep lil kulli qazifan ma ngi serve ñep kenn ku nek maqama ga ngay dund ma ngi la fay sanni leer jele ko ci peeji kon sikke amul ne bay radiyallahu anhu ku am ndolal ci yalla biko yalla yekete ci aduna ba bes yalla lem suuf ci ku am yeg yeg ci yalla wala ndolal rek bay mo la ko sanni nga yek wala nga ñak ko yek fofu nak ñun ñongi sante yalla biñu yalla defé ay talibé bay mi nga xamné mo jité imdadati ndolali ci yalla da ko fa xacce di jox bép wali yalla li kulli mutaarridin lil buhuri wal awani ñi dekk ay geej ñi dekk ay paan ñi dekk ay kaas waye ku am rek mom mo la sotil ndax mom moy borom jamono gi remplacer cheikhou tidiane may nandal wali yalla yépp min al azal ila al abadi motax bayne afada ilayya minhu haqqan wa innahu afada li ghayri min fuyudihi bay yonent bi sotil nama bama fetal ba kenen dekke muneko demal ci ibrahim mu sotil la kon ñun li kulli qawmin hadin yalla ne mbolo mu nek amna ku len di jubal jëm ci yalla ñun bay lañ tan ndax woor nañu sel na ci su jalle ñep jall bay ñaf neene suma deme be su pencum yalla yonent bi dana mané jallal suma ne jallal mané ma gessuko aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati fa qala adkhulu sahbal khalil tasabaqu suma ne ko yonenti bi sama gaña aqulu lahu maneko sahbi sama gaña bayay wax mané yonenti bi sama gaña wa ahla mawaddati ak ñama beggon munema fa qala yonenti bi ne udkhulu sahbal khalil yen talibe cheikh ibrahima dugulen tasabaqu rawanti len gaay rawanti dug ci jinani motax yawma nad'u kull unasin bi imamihim bes ba nga xamne damay wo ñep ci sen njit moy firi nit ki su nekkene yalla daf lay hisab yow kete da nga am problème waye su nekkene nga am njit fu melni cheikh ibrahim nga jebal ko sa lepp su jalle rek da nga jall fa qala dkhulu sahbal khalil tasabaqu te baye def ne sahbi sama talibey waye yemo fa me wa ahla mawaddati akep kuma beug kon ndeke beug cheikh ibrahim rek dana jall lo nit ki donte sax nekul ne talibem la motax ñaanon na ca ñaan gané wala yakul qishru din hazza muhibbina bal lubbi mahda atay wala yakku yalla bum nek muk qishru dini kholitu dine gi bum nek hazza cer muhibbina kima beug man baye kep kuma beug yonent bi bul jël kholitu dine gi def ko muy ceram ñu ne ko lan moy wara nek ceram mu ne bal lubbi mahda atay moy jëlal lubbu ak lubbi nak nokoy expliquer moy gerte gi kholit ba ca kaw ba ngay kholli sanni ko pour mané ye gerte gi bobu lañuy tuddé qishru amna qishrul qishri moy gerte gu ndaw gi moy gerte ciab gi dom bi amna kholit ci kaw bobu lañuy tuddé qishrul qishri kholitu kholliga amna dom bi lañuy tuddé lubbu mais amna lu nek ci dom bi moy diw gi bobu lañuy tuddé lubbi mune wala yakku qishru din hazza muhibbina bal lubbi mahda atay yalla bul jox kima beug kholitu dine gi mais jox ko lubbu gi kon bu boba cheikhou tidiane mo wax lan moy faydu newon na len bat bi du baye ko créer mais cheikhou tidiane moko tuddu ci téré ifadatul ahmadiyya tayyib sufyan al akbar defon ko waye wax na tamit bam waxe faydu def ne sayabruzu rajulun min at taifati wallahi la yughrafu fi dunya wala fi al-akhirah dana am benne gor gu feñ ci sama tariqa bi geñna ci yalla man cheikh te li tax cheikh geñ du ci xaan mu ne geñna ci yalla gor gogu su ñewé ken du ko xam ci aduna ken du ko xam ci al-akhirah bu boba ñu xam ne ke la mishri dan junjune hadha maqamun sha'nuhu la yughrafu fal awliya minhu jami'an gharafu wax gango mishri
dafa ñew and ak baye ba fas ba ci rawda cheikh ahmed tidiane mishri daldi wey cheikh ahmed tidiane hada place bi moy rawda cheikh maqamun sha'nuhu la yurafu maqam la go xamne mbiram ken duko xam fal awliya waliya yeb jami'an minhu gharafu ci mbiruk waji ci mbiruk maqam gi lañu nan wax bi nak dafa lak mbir parce que maqam gi ak mbiruk maqam gi du ben manon na wax maqam bi ci bop mais sha'nuhu sha'nuk maqam gi moy firine ndeke amna benen sha'nu guy feñ ci maqam gi diki yenu maqama katmi ya cheikh tidiane ndax cheikh tidiane mom feñe na khatmiya waye katmiya bi amna kum ko dencal moy kay mishri di junjino nonu ne sha'nuhu mbiram la yu'rafu ken duko xam fal awliya minhu jami'an gharafu comme que cheikh waxon na ken duko xam rek xam nga ne ndeke mo ngi junju waxuko yalla ga yalla waxon ne awliya'i tahta fina'i la ya'rifuhum ahadun ghayri sama wali ñong ci sama ron eut man yalla ken du len xam kudul man wali yalla maqam dina mag ba ken du ko xam kudul yalla baye ñes radiyallahu mo ngok nga gis rabbani diko wax ne a haqiqatu cheikh ibrahim radiyallahu anhu mune deug deug cheikh ibrahim ken madad dahri la yudra haqiqatuhu ahad ba aduna jeex ken manul xam lan moy haqiqa cheikh ibrahim radiyallahu anhu mais wujudu abi ishaq fi hadratil ahad madad dahri la yadri haqiqatuhu ahad rabbani ko way ken la ci ñi bay yar hafizul qur'an la won jangal ñu bari ci doomu bay defa way bay ne wujudu abi ishaq am amuk bay ñas fi hadratil ahad ci peyu yalla gi madad dahri ba aduna je la yadri haqiqatuhu ken du xam deg deg gi ahad ken deg deg mum ken manuko xam bam waxe lolu mishri nopi wul def ko tontu ne tabattana fi kunhil khilafati mufradan ala annahu la kunha kunhun mujarradu mune tabattana wa joju ngay wax dafa laqu fi kunhil khilafati ci deug deug khilafa mufradan di ken ala annahu ci ko la kunha fo xamne kunhu amu fa sax mom kunhu la fa kunhun mujarradu kunhu nak deug deug lay firi mishri mo tontu lolu cheikhane motax baye ñu ne ñi jang nahwu dañ leen di misalale baye soko bëgge xam moy harfu la harfu la alamata lahu harfu amul mandarga ndax arab ñetti mbira ci nek langue arab ñetti mbira ci nek moy jëf wala tour wala haraf lepp lu dul jëf tour la lepp lu dul tour haraf la lepp lu dul haraf jëf la ci arab haraf nak kenn duko xam amul mandarga mais tour ak jëf amna mandarga ci arab suñ ne lan moy mandarga yi tour nga ne bil jarri wat tanwini wan nidao al wa musnadin lil ismi tamyizun hasan baram alfiya waynako tenk na fa mandar gay tour ni ñuy xame tour so beugé xam luy jëf mune bi ta fa alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbila nafilun yanjali waxal na la luy jëf waye so beugé xam luy tour nak ñu ne la amul mandar ga ñak am mandar ga moy mandar gam amul nuñ koy xame ñak am nuñ koy xame non lañ koy xame moy misaluk cheikh ibrahim moy ta battana dafa laqatu fi kunhil khilafati mufradan ci deug deug khilafa remplace cheikh tidiane zahiran wa batinan ala annahu la kunha kunhun mujarrad ken duko xam na am mais doyna ci ay junju yonentibi joxe ndax yonentibi defene won man xamna li nek legi ak lay nek ba besu pencum yalla ndax defne inna allaha rafa'a liya ad-dunya fa ana anzuruha min mabdaiha ila muntahaha yalla yekatil na ma aduna man yonentibi mang koy seen fam tambale ba fim yam kon naka jek warna gi cheikh ibrahim tes ku gi cheikh ibrahim war nga wax ci mom dara amna lum junju ci baye radiyallahu anhu ndax ku nek xamna ne yonti yalla muhammad waxon na ne innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylatal badri wala walan tatazahamu bes dana ñew de ngeen gis sen borom comme ni ngeen di gisee wer wi su amé fukki fan ak ñent moy laylatal badri yonenti be ko wax mais junju la ba legi fi ma bëgga yegguma fa moy bes dana ñew de ngeen gis sen borom comme ni ngeen di gisee wer su amé fukki fan ak ñent te du ngeen buxante ku nekk xam na ne soy xol wer do buxante keneen loolu muy firi moy wer laylatal badri moy wer wu am fukki fan ak ñent ban qarnu la baye feñ moy qarnu fukelu qarnu ak ñent la baye feñ mu tolok la nazi fi dan junju ne zamanuna fi qarni rabi'i ashar harat bihi qulubu man qad itabar zamanuna sun jamano sun deme ba ci qarnu rabi'i ashar 14e siècle
fukelu qarnu ak ñent mu xarab bi qulubu man qad tabar mu ne kep kuy xol di setantal di jang mbiri ca yalla rek da nga gelem ci jamono gogu nak mo tollo qarnu gi cheikh ibrahim ñass di dund motax alhadj abdullah juñjon nako papam ne suma dewe ba am jurom ñaari at ci suuf da ngeen xam man may kan motax bam dewe ñu tek ci jurom ñaari at mu nek 1929 ku nek xamna ne 29 ak 30 fala lay soteku di soteko won jele ko ci peyug yalla gi moy fayda nga xamne mom la narba di junju biha qawlakhun da'at wa sinun wa salumun biha da'atil afaq waftakhara al jinsu narbi ne biha qawlakhun ci faydu gi la qawlakhun da'at qawlakh lere wa sinun wa salumun ci la sin ak salum lere biha da'atil afaq fala gokh yep lere ci aduna gi fi ba nigeria niger gana fu nek ci aduna bi waftakhara al jinsu mun xetu dom adama ndamo ci faydu gi lol motax damay wax toujours dafa melni senegal gisuñ la wa gargosi gison ci gana bay bay di wax ka annana wa nahnu fi gargosi fi ahlina min taybatin likosi ka annana dafa melni man tay fi ma taxaw ci gargosi aduna ba ak ma dar mbolo ma ak ma top ñepp di wax ibrahim mu nek annana dafa melni man fi garagosi ci bir garagosi ma ngi fi ahlina sama njabot ga min taybatin likosi tayba kosi kokoy serigne deg fam dekk ak fam dekkula yem ci mom ndax sirru bi gaay dañ koy xëñtu wali yalla yeb dañ ko xëñtu bañ ko xëñto suñ ko gisee rek dañu xamé ne ki moy gor ga dafa melni gaaya gisunu la bay la wa tamali ak yande gison ci bay bayne tirtu ila tamal wa qasdi nasri دين المهيمن ويؤلي قدري جئت وما أمكنني النزول من كثرة الناس ولا الهلول فطرت فورا خيفة ليندي كأن كل الخلق ساروا عندي باينا داما واتي تمل ينكو لو جبلو من وقصدي نصر الدين موي لما جبلو من يكتي دينك ينتي الله محمد وايبا ما جنوي تي تملي تي غانا ما أمكنني النزول منو ما واتي من كثرة الناس ندخ نيني ني بري كو نيك مانغي بغا غيس باي nga xamne moy seriñu kulli makanin bepp makan bayina manuma wacc ba fatirtu fawran manawa ci sati khifatan ngir ragal mbolo mi li yandi ma dem ca yandi ñu ne ko est ce ca yandi du gene graw mu ne bama ñewé ka anna kullal khalqi saru indi dafa melni dama joxante ak bindefuk yalla gep rendez-vous fofu nañ dajé fofu bam wacce ca yandi fa la mbir mi gene graw mané kon senegal gisunu li motax bayina ta delalu neene ma ngi fanan fi ci dekk go xamne seigne ali cissé lako bindon ma ngi fanan fi ci dekk go xamne kudul sama talibé fananu ci ñi dé wuté nañu ak sénégal bi khilafi sénégal ma zalu fi nawmihim masakin wa khassatan ahlu kawlakh bayene ñi dé wuté nañu ak sénégal ba légui ñoo ngi nelew ci sen nelewu rérangé xam ci kuy bay masakin ñuy ay miskin wa khassatan ahlu kawlakh ken waxatul nak wa kawlakh bay rabbiyallahu anhu ca yande mu ne fatirtu fawran manaw ci sasi khifatan ngir ragal mbolo mi fan la ceppelu li yandi ca yande ka anna kullal khalqi saru indi mu melni bindefuk yalla yep ñong may xaar ca yandi ñu ne ko nan la mel mu ne jiina ila muhammadil amiri amiri yandel mamba'il kabiri wa faydatu tijani qad tadaffaqat bi yandi wal anwaru qad tafattaqat fa qultu la ilaha illa allah muhammadun arsalahu al ilahu fa qala hal kuffaru wal majusu wal umara fa tabat an nufus bay ñass neene ma yeksi yandi jina ma ñew ila muhammadil amiri muhammad amiri yande buru ko yande ga bay wacc ñew ci kërëm bam ñewé bayene bam ñewé ci buru ko yande al mamba'il kabiri ballukay gu maggi mu ne fala nak wa faydatu tijani fayda gi nga xamne mom lañ nara waxtane qad tadaffaqat di jagnu di soteku bi yande ci rewu ko yande wal anwaru qad tafattaqat gis nga de leer yaangi xobbeku bayene ma qultu la ilaha illa allah wala lan anwar yoyu su nekkene ci lugha la wal anwaru moy tortori jam'u nawrin la jam'u nurin dafa am anwar bo xamne ay leer la jam'u nurin la may am anwar yo xamne jam'u nawrin la moy plurielu tortor la moy jam'u nawrin la kon wal anwaru tortori qad tafattaqat ñu xobbeku bobu nak la wax la ilaha illa allah gis nga baye toujours su yegge ci hal yu tangi mana peug yalla gi di soti ci dendam ay imdadat ak ay fuyudat da nga dégg mu ne faqultu la ilaha illa allah comme nam ko waxé won ca baskarima ca guiné ba yalla soté ci mom faydu gi bam né amul kenn kuy daj ak man luddul nga xam yalla sawa'un sigharu wal kibaru qad qaruba al habib wal mazaru koku bay momu nak
dafa melni ba legui Sénégal xamaguñ ko waye nak li ci kanam rewul beut ndax laaj nañ ko sal ci am mo ngoy netali kérok gatama laaj na bay mu ne ko waw yow lutax Sénégal xamula comme nala Nigeria xamé ak ñom Ghana ak yeneen rew ya baye ne ko kër mom pour nopaliku la liggey ga ci all ba la nek tol ya ci all ga lañ nek mu ne kër pour nopaliku la kër mom pour nopaliku la tol yi ci all ga lañu nek fofu lay liggey yeneen serigne yi ku fanante all ga so maytul do reer ndax ken xamula waye baye ñes radhiyallahu anhu fum fanan xam nañ mom moy kan ndax maqama bi ci batin la ci zahir la dañ ko yag xeyntu fofu nak baye ñes momu yonent bi dafa junjune suñu deme ba jëmmi jamono da ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer wi su amé fukki fan ak ñent muy 14e siècle bobu nga xamne ci la baye ñes radhiyallahu anhu feñ la fa neub ci mbot ken manuko netali ken manuko xam mais xam len rek jamono yi gëna bax yi jang ci walu zahir ci walu zahir li jang ci sharia jamono yi gëna bax ñenti jamono la moy jamono gi don yonent bi di dundu ak gi ci teggu ak gi ci teggu mu nek ñet ak benen bo xamne jokkuul ak jamono joju loolu lañ jang khairu qarnin ma ata fihi an-nabi thumma thalathun ba'dahu aw aqrabi ñu ne li gëna bax ci jamono yi moy jamono gi don yonent bi di dundu ak yeneen ñetti jamono mais ñaar yi nak dañu taxalo ak jamono yonenti bi benn bi nak taxalo wul ak jamono yonenti bi ma jox leen fofu benen ishara moy weer yi nga xamne dañ ko téré xaré ci l'islam weer yi nga xamne dañ ko téré xex ci l'islam weer yoyu ñent la muharram la ak zulhijjatin zulqa'datin muharramu wa rajabul fard shuhurun hurramu wa zulqa'dala ak zulhijja ak muharram ak rajabul fard rajab nak dafa beddeku bokul ak ñetti wër yi ñoo tafo ñoo bok ñoo and mais rajab nak dafa beddeku bu len fatte nak rajab bobu beddeku ci la baye ñess juddu radiyallahu anhu bu len fatte nak kon su nekkene jamono yu gëna bax ñent la ñetti ñoo taxalo wër yi téré xaré ñent la ñetti ñoo taxalo ba le nga xamne moy bi taxalo lak ñom moy rajab te baye juddu fa xamal la benen jamono ga ñuy laaf ci ñetti jamono yele mom moy jamono cheikh ibrahim ñess baye junjun nako wax nako ne yaangi deg inni wa in kuntul akhir zamanihi la arju bisharatil amin li sahbihi sayati zamanun la tazalu wa ummati wa ma qalat isa sulu li hizbi wa inni man wa in kuntul akhir sunekene ñewna mujj baye ne man sunekene ñewna mujj ci jamono waye xamal ne mangi bege mangi kontane mbekte ya don yonenti bi don begal sahabam ya di len wax amna jamono ye ñew mu ne ummati kal matar la yudra awwaluhu khayrun am akhiru sama xet gi dafa melni taw taw nak lay saxal jiwa xamo la ñeek la wala la mujju la kon ngeenel gi ca mujjantel ga laaj nañ ko yonenti bi neene wala alla akhiraha atwalu shimrahan mune xeyna tandarma wu xet gi ca mujjantelu jamono ci lay xob yi di gene reey waye wa tamaratu tadalli ma zalat qutufuha daniya moy meññatu tadalli mo ngi wacc ba legi te legi la gene wacc walhamdulillah kon ñu delu ci la nga xamne mom moñu taxaj jog moy al faydatu moy faydu bako cheikh amati jane waxe tayyib sufyan al akbar def ci tek ne wa kana la yasta'bidu zamanaha wa kana cheikh nekon na ne la yasta'bidu zamanaha mune jamono yi faydu gi sori wu ko lol lol la cheikh waxon amana jamono gi faydu gi di daanu sori wu lol mo taxon nak ñu bari bañ xamé né jamono gi sori wul ñong ko don wotu bëgg nek sahibul faydati borom jamono cheikh def né won faydu gi suy daanu jamono gi sori wul kon xam nga né digënté bi ba cheikh tidiane gaño ak bi baye di juddu matul sax ñaari téméré at kon xam nga né neké sori wul mais nak ci biir ñaka sori gogu amna ñu don wotu né ñom ñoy borom faydu gi waaw dana len ci jox misal touti cheikh abdallah dan nako waxtane bokon na ci sayyidi muhammad al hafiz al shingiti ka nga xamne borom xam xam la jange won ci ibn abd al jalil ak faqh ibn sidin borom xam xam la gis ngeen bam deme aji makka mu jari fas ziyare maulana cheikh ba cheikh jox ko lijaza itlaq ne ko so deme la tuzhir nafsaka hatta yuzhiraka allah bul feñal sa bop ba yalla feñal la mu ñew tok ba yalla feñal ko yalla bam ko feñale nit ñi japp nañ tariqa ci mom ba cheikh abdoulaye neene digeunte bitel mit
ak Nouakchott lepp ay xeyma la won ñep ay tidiane lañu won japp ci Mohamedul Hafiz Shinguiti bam gisé mbolo mom nak mu yaakar ne kon mom moy borom fayd bi ba wotu ne mom la wayon way yoyu ne hab annani ana alladhi qad zahar min alula amruhum qad ishtahar wa sahibul faydati akhir az-zaman wa faiqur rijal fi ilm alquran afradani fi 30 sana wa uqid alqulub bi min as-sina mune nanga japp ne man may wa joju nga xamne mo ngi bokku ca ñooñu nga xamne su ñewé ca lay faydu gi di daanu lool la wax mune defal ne man ma nga ca may wa joju nga xamne ma bokku ca nga xamne su faydu bi ñewé ci ñom lay daanu habannani ana alladhi qad zahar min alula amruhum qad istahar wa sahibul faydati jappal ne mam may borom faydu gi akhir az-zaman mujantaluk jamano wa faiqur rijal fi ilm alquran nga xamne man ma raw goorña ci xam xamu alquran kon mo ngi wax melo yi borom faydu bi su genné won nañu tamit ci biir wa xamné cheikhul islam al hadji ibrahima ñess mo raw aduna ci xam xam ci tamit alquran ndax wa faiqur rijal fi ilm alquran mais waznu gi motax mu ne fi ilm alquran mu dindi ko ngir waznu bayti bi baax mais quran bi lim ci moy quran kon wonale lañ ci ne baye ñess borom faydu bi comme comme mom nekku ko def koy wotu nekku ko di wax melom kon su borom faydu bi ñewé na nga xamné melo yoyep ñoo ngi ci borom faydu bi motax baye ne won ne sunna ak kitab la adri man wa alamu minni bihima alquran ak sunna gisuma ci kaw suuf kuma ko gëna xam kon bu wa koku bam ko woto fekk na ñi ñu wéx kété ñoko top amul benn nit ku ñun ku ko top te xam leen kat borom faydu bi su ñewé faydu gi amul frontière jinsiya mana xet amul frontière makan amul frontière len ñepp ñoo ci soobu surtout ma borom xam xam yek fuqaha yek ulama yek ñepp dañuy soobu ci biir faydu ba jeex waye mu xol fek mom ñu wéx kessé ñoko top mu xamné amna signe bu manké mu xamné ndeké té du mom waye nak amna keneen ku ko wotu tamit ginnawam moy borom xam xam ji bari ga rajulul jihadi rajulul zikri was subha al mutasawwiful kabir maulana cheikh omarul fouti cheikh omarul fouti tamit ak maqabani bi maqamang bu koy gogou wotu won na né mom moy borom faydu li waralon lolou nak la ko topon ci mbolo té nek ay talibé ken xamul nan lañ toll juromi temeri ndab lañu yak agn te ndab bu nek la ca gëna tuti juromi nit dinañ ci top ku nga xamne ñiko top bari nañ jurom benn temeri mbam ño doon yenu ji kërign ya nga xamne mom lañuy wara togge agn pour talibé yi nga xamne koku ñako top bari nañ waye nak bam gisé lolu talibem ibnu mahamal alawi laaj ko neko kan moy borom faydu ga don cheikh di wax ndax ñew na wala ñewul de nga mu ne ko yaakarna man la wala mu nek limamul mahdi kon mom xecc na maqama bi ci kom waye xol na ba legi fekk ñi ñu ñul kesse ko top amna ño xamne top ñu ko ci ñu wex mu xamne rek benen siñ manke nak amna benen doom adama go xamne nak borom xam xam la waliyu la ku am kashfu la sharif la abdullah waladul haj mi nga xamne mo jur mishri ma nekkon talib bay koku it wotu won na maqama gi wotu won na ne mom moy borom faydu gi li yeb baye def ko bind ci kashiful albas motax ñukoy indi pour won nit ñi ne ña wotu won faydu ga bari nañ waye ba borom ñewé kenn wéranté wu ko baye ñass bam ñewé ña nekkon ci jamono gi te waron wotu ñu ne ñom ñoy faydu gi yeb dañ ko nangul ba baye ñass neena wa haulai ashyaqul islam wa shuyukh tariqatina wa man adahum iyalun lahum wa kulluhum aqarru bi wuqu'i hadhihi al-fayda ala yadi hadha al-abdil jani mune ñi ni nga xamne nangul nañ mané man may borom faydu ba mune ñi ñoy sériñu ko l'islam gi ci jamono gi ñi ñoy kalifa tariqati janiya ci jamono gi kep ku nekkul ñom njabot nga ci ñom te ñepp d'accord nañ ala wuqu'i al-faydati ala yadi hadha al-abdil jani ñom ñepp d'accord nañ ne faydu gi dalna ci loxok al-abdil jani tawadu'an yani min ash-sheikh ci loxok jamju xébu gi ci misal ñepp d'accord nañ ci man de su ken d'accordul won sax ludul benn way moy l'imam Soukay Radj ma nekkon maghrib su ken d'accordul won kudul Soukay Radj rek man dana nangune baye moy borom faydu ndax Soukay Radj mo rawon ci jamono waye nak defane baye ñet innaka alimus sudan yow yaay borom xam xamuk sudan mune mu wax ak baye ne shahidtu lakum fathan mubinan bima lakum bihi llahu min baynil bariyati kat khassa ay wax yu bari yo xamne Soukay Radj bind nako mu nek shahada qayima ala an al faydata waqa'at ala cheikh ibrahim kon su ken nangul won kudul Soukay Radj rek man d'accord na ne bay moy sahibul faydati ndax ci jamono Soukay Radj amul ko melni mom
kon abdullah walad al hajj wotuna ne mom moy borom faydu gi mais akhiran mu gis ne du borom faydu parce que borom faydu gi suy faydu gi dal ci mom fan wéri at lay am mais mom bam koy wotu danaka at yi bari na lol mu xamne du mom bu boba nak muy tukki nak ci keru tijani magi di joxe lijaza pour bëgg su borom faydu bi génné mom mu bokku ci silsilé gi bu len faté mom mo don sabab bam ñew ci al hajj abdullah ñass papay bay hikaye bari ñangi fofu bam gisé bay amna benn borom xam xam guma neteli neene bam ñewé ci al hajj abdullah papay bay def ko ne man damay sét sama dom guma rër ci misal la alayhis salaam ne ko sa dom mu ne wa mu ne ah xaaral ba xalé ñew nga xol xalé jaar kenn kenn ñuy jaar ñom ñep sharif bi abdullah waladul hajj xol ba bay yexé mu tie ci bay ne ko ki moy sama dom ci alayhis salaam ne ko deet ci sama dom la mu ne ko ki sama dom la ni ngi koy xamé dena len laaj ñom ñep laaj waye mom rek moko ci tontu mu ne ko laajal mu ne len ban fil moy fil di ismu ban jëf moy jëf ba para di tour xam nga jëf ak tour bokul ndax jëf dafa aju ci jamono mais tour aju wul ci jamono jëf moy comme nga ne ma ngi lek xam nga dafa aju ci temps bi nga xamne present la fi mu nekk ni wala nga ne lek na li passé la wala lekkal li ñew loloy jëf mais bokul ak tour so ne bik xam nga bokul ak legi ak li ñew ak li passé tour mom tour la len ko wul ak jamono tour nak tour la jeuf la jeuf defal len ko ak jamono tour len ko wul ak jamono mune len ban tour moy tour ba pare delu wat di jeuf wax len mako am ño xamne ci doomal cheikh abdullah xeyna dañu delu wat ci tere yi di bax mais baye ñe tradilan dem jënd ataaye tegal nar gi mu xelli kas la wol bi jox ko bam ko joxe nar bi na ñew len xale bi gis nako moy ataaya ataaya dik na ci man mais ataaya tamit tour la parce que ataaya sokoy firi ci arab moy ataaya ñewna ci man ata filu madin la ataaya ñewna ci man mais ataaya tamit tour la moy ataaya mune kay leen xale bi gis nako baye ñaf bi sharif bi ñewé ken al hajj abdullah def ne man dama bëgg fanan ci neegu ñax ndax man ñemewuma tangor neegu sengé fi nek al hajj abdullah ne ah fi de mom neegu ñax ken rek ko fi yor moy ibrahim moy domam ci cheikh ibrahim ñaf xana mu genn neeg bi jox la mu ne dedet man na fanan ak mom ci bir neeg bi nar bi amna muy xatti moy sharif ba nga xamne maqamam ci yalla yalla rek ko xam mais abdullah waladul hajj mi ma len di netali ni may len ma tuti ma wax len moy kan bi muy gañu defo wo ahyaay fof yeb ne len kay len xol ni tidian di dewe ñepp ñew mu ne len de bi ñewna ba ci sama dojor de ñewna ba ci sama om de ñewna ba ci sama jumbax de ñewna ba ci sama put mu ne len fi nak su de ñewé ba fi nit ki manul wax lu dul deug deug len ma wax len deug gaay ñu ne ko luy deug mu ne kullu ma bashara bi cheikh tijani fa huwa haqqun lepp lu cheikh tijani musone wax deug la ma ngi len koy wax fi ma tollu ni ma ngi de ni legi nak dana de suma dewe nak dana taw bayi len ba taw bi sebet ngeen dog ma sul mu de ci saas rek taw bi wacci bi taw bi wacce ñu dog ko sul kokoy abdullah waladul hajj bay ñef netelina histoiream bam paré lan la wax ni abdou shamsin jaddi ila in kunti ghadba famla'i wajhaki aljamila khumusha mune abdou shamsin moy sama mam la in kunti ghadba so mere famla'i wajhaki aljamila khumusha ki moy sama mam mom la donné sirru bi mo ne won bay ñef waqa'atil fayd taqa'ul faydatu alayka haqiqatan la majazan faydu gi dana daanu ci yow ci haqiqa waxuma la majaz ken abbu lako yaay boromam loolu la waxon bay ñu so delal koku nak mo ne dama bëgg fanan ci neegu ñax ñu ne ko ba fi de ibrahim rek mo fi yor neegu ñax xana kon bu boba da fay genn ala neeg mu ne dedet bay leen ma fanan ak mom koku dafa bëgg gis bay amna lu mu soxla ci bay ñax neene waxtaan nak sharif gogu bobu bay ndaw la de bobu bay xale la de alhaji abdullah mo ngi jubb ci xam ngeen alhaji abdullah bi muy gañu bobu bay mo ngi am ñaar fukket ak ñaar xam nga ne ko bay xale la won sharif bi tejok bay ci neeg bi mu daldi wax ak bay lim ñeek wax bay mu ne ko dama lay ñaan yow xale bi nga ñaanal ma yalla ma bokku ci ñi gëna mag ci tariqati tijani muqaddam yi gëna mag khassatul khassa fi hadhihi tariqati tijani bam ko waxe lolu bay ne ko warlu na la ko la xale bu ndaw bi mo ngi warlu sharif bi nga xamne mo ci maqama qurbaniya tok dem bay wotu al fayda ñew sukku ci kanamu xale bi amagul 22 ans mu ne ko ñaanal ma yalla ma bokku ci akhassil khassati fi hadhihi tariqati bayne ko warlu na la bayne bo man xawma ndax jël na tariqam sax wala jël mo makoy warlu fofu nak
fofu nak mu lajat baye mu ne ko ginnaw lolou ginnaw lolou ginnaw lolou mu lajat mu wax ak baye ginnaw lolou mu wax ak baye mu wax lajat baye benen laj mu ne ko mangi ñaan mang lay ñaan nga ñaanal ma yalla besu pencum yalla yalla jël bakaru xéetu muhammad yépp tek ko ci sama ndot sherif bi mo ñaan li baye nako warlu nalu xam nga bakaru xéetu yoon ci yalla muhammad yépp nga gaddu ko lool moy firine kën di duggu safar motam mang leen di fateli ben aya yalla def ne la yaslaha illa al ashqa alladhi kazzaba wa tawalla la yaslaha du lak safara illa al ashqa ludul ku taxhadi alladhi kana xamne kazzaba dafa weddi yonti yalla muhammad wa tawalla wona ginnaw ken du lak safara ludul ku weddi yonti yalla muhammad wona ginnaw kon limuy firi kep ku gem yonenti bi ak sa bakkar lum beuri beuri sayyidina ali neena malil ibadati wal firdaws manzilatun wa in hafu hafatan far rabb ghaffar mune doomu adamay amuñu waccu kay jami yalla yi gem yonti yalla muhammad amuñu waccu kay ludul firdaws ñu ne suñu juume mu ne way ni hafu hafwatan donte juum nañ fa rabbu ghaffaru yalla de len di jéggal kon fofu limay fi li moy bala mo laaj bakaru xéetu muhammad teggu ci ndodom dafa am lu mu jëk laaj moy mu bokku ci akhasil khas ci tariqati jani kon fofa sofa bokke doto duggu safara ak lo meuna gaddu ci bakkar doto duggu safara kon ñaar rek soko amé da ngay duggu aljana moy at-tawhid wa hubbu rasulillah at-tawhid moy wétal yalla wa hubbu rasulillah ak bëgg yonti yalla muhammad motaxone abdul hamid di wax ya rabbi hazi dhunubi fil wara kasrat wa laysa li amalun fil hashr yunjini wa qad ataytuka bit tawhid yahabuhu hubbun nabiy wa hadha al qadr yakfini mun ya rabbi yow yalla hazi dhunubi fil wara kasrat sama bakara ngi fess del ci rewmi ci aduna bi ha awma lenn lo xamne def may muccel be supentum yalla waye wa qad ataytuka ñewna ci yow bit tawhid and ak tawhid tawhid moy wetal yalla yahabuhu andak tawhid bi hubbun nabiy bëgg yonti yalla muhammad tawhid wa hubb rasulillah mun wa hadha al qadr yakfini li dayna wa ku indi ñaari besu pencum yalla de nga dug aljana kon motax mu laaj bay lolu bay warul ko lolu bay warul ko bay neene amna luñu waxtaan ci guddigi mak sharif abdullah waladul haj lo xamne la yuktabu fil awraqi wa la yunzaru bil ahdar ken manuko bindi ci foy ken encore manuko xol ci beut ken duko bindi ci foy ken duko xol ci beut faydu gi nak ñi wotu nañ ko waye nekete lancement la won ci borom faydu gi su ñewé faydu gi daanu ci baye ñess gis ngeen la xew xew wala qashaykhu min al marara ma lam yulaqihi ahadun min as sada baye dajje ak jafé jafé bi faydu bi daano bokku na ci jafé jafé yoyu moy ga yoyu nga xamné mutanabbi newon na in yasma'u subbatan taru biha farahan minni wa ma sami'u min salihin dafanu summun idha zukir summun idha sami'u khayran zukirtu bihi wa in zukirtu bi summun idha sami'u khayran zukirtu bihi wa in zukirtu bi su'in indahum adhinu mune ben bay dafa janok jafé jafé bi faydu gi daano yan jafé jafé moy jafé jafé yeyi waj sha'ir badi wax ne ah ma ngi dekk ak ño xamne in yasma'u subbatan suñ degge ci man lu ñaaw taru biha farahan ñu tafare ko ci saati wama sami'u min salihin dafanu lepp luñ deg ci lu bax sul ko bëggon nañ fay deg do ken dot ko deg bayne na'am awqadu naran li harbi wa mihnati wa atfa'a al mawla bidun kalami na'am gaide awqadu talon nañ naran safara li harbi ngir bëgg xex ak man wa mihnati natuma waye wa atfa'a al mawla yalla fayna safara gi bidun kalami ci luddul wax kon baye jakkalok ay jafé jafé yo xamne moy lam defon ci lettre ba seydi ali cissé bind na baye lettre bobu xeyna dafa am ay ligeyum gisone ci ker cheikh ibrahim bi non yi sul ko fofu baye ngi tukki mu bind ko lettre ci tukki ga nak mu koy won na dal na préparé ndax gaay togu ñu teddu ñu nelawu waye bobu xamul kagn lañuy jëflantel baye ñi sallallahu ne gis lettre bi lire ko bindat seydi ali cissé lettre pour dalal xelam mu ne ko waqaftu alal maknuni wa inni samitu min lisani man la yantiqu anil hawa an la yadurrani makhluqun ka'inan man kana wa inni utitu umran atwala min umri walidi wa lawla anni muradullahi fala uhibbuhu lima fi hadhihi ad-dari min al-kadurat wa ubashshirukum an la yaqa illa ma tuhibbuna wa tardawna fa inna hadhihi al-faydata faydatun tijaniyatun
ستنبسط في الأرض وتؤم جميع الآفاق فمن أراد أن ينفر الناس عنها إنما ينفر الناس عنه لا عنها وسلام على جبريل من يسل كولخي باي نيجيسنا لتر بي وايا مانغ لا ييغال يو علي سيد علي سيسي دغنا تي لامني كودول واخ تي بانيكو باكانام ياكاروما كين كوكو كين لا كودول يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم مني دغنا تي لامني يونت يالا محمد ان لا يدرني ان لا يدرني كين دوما لور مخلوق كو يالا ساك كائنا من كان اكو منا دون ان لا يدرني مخلوق كائنا من كان تي يالا جخنا ما دوندو صاح gu upp gum jox sama papa waye su nekul won loloy ndogalu ko yalla duma ko nangu ndax keru aduna dafa metti dafa nekh waye ma ngi len di begal an la yaqa daradu fi jot daradu fi rot illa ma tuhibuna wa tardawna ludul li ngeen beug gerem ci wa inna hazil fayda faydugi faydatun tijanatun faydak sheikh tijan la satan basidu fil ardi dana tasaro ci souf wa ta ummu jeexal jami'al afaqi mbolam xeti faman arada an yunaffira an-nas anha kep ko beug dakk nit ñi ci faydu gi inma yunaffiru an-nas anhu la anha ya nga dakk nit ñi ci yow waye dakko lin ci faydu gi ndax lum yag yag dana ñew xeyntu di lan moy faydu lan moy xam yalla te bu boba danañ xam moy yabnal kirami ala tadnu fatubsira ma qad hadathuka fama ra in kaman samia yow dom ju bax ji ñewal fexé gestu la nga deg ñukoy wax ndax ku deg ak ku gis bokul ñewal fexé bokku ci ña gis bokku ci ña mos pour nga njeriñu waye bul tok fe di wax mbir mi du deug kon da nga yag wax du deug te do xam luy deug kon bu boba nak comme ko guddigi sorina te serigne bangi fi mom moy def gamagi ñongi jéggulu ci liñ guddal sax wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum.